أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yàlla daal la xam yéen waa kër gi maa ngi leen di nuyu lu bari lool di leen siyaara di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala di sàkku ci yéen ñaan yàlla na yàlla defal jàmm, yàlla na yàlla defal tawfiix ak taysiir ak najaa. kon noo ngi ci band bi jëkk ci suratul araaf nag màkkee la wàcc illaa wasalhum anil qarya mu nekk 200 aaya nee na ak juróom wala boog ak juróom benn. bismillahi rahmani rahim. alif laam miim saat yàlla xam lim ci nam. kitaabun téere ngi boo xam ni unsila wàcce nu ko ilayka ci yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam. fala yakun bum nekk nag fi sadrika ci sa dënn bi arajun aw tiis nee na minu ci moom ndax ragal ñu weddi la ci boo koy jottali rek li tun sira ngir nga xupp. nee na xuppe waare bii ci moom wa sikra te mu dig fàttale dig waare lil mu'miniina ñeel way gëm ñi. waaw loolu ko yàlla wax leen ni leen ittabi'u topp leen maa unsila li ñu wàcce ilaykum ci yéen min rabbikum tukkee seen borom muy alxuraan wala tattabi'u te bu leen topp min doonihi wàllis ko bu leen topp ludul li ñu wàcce ci yéen. bu leen topp leneen def ko ay kilifa awliyaaha ay kilifa xalilan maa lu néew loon la sàkkaroona yàlla nee na moom ngeen di waaru. bur yàlla ne wa kam min qaryatin bari na dëkk boo xam ni alaknaaha alag nanu ko boo xam ne nan ko alag nan ko fa jaaha dikke ko baax sunu mbugal bayaatan ca guddi awum wala ñoom xaay loolu ñëwee kendal. bor yàlla subhanahu wa taala bari na dëkk yoo xam ba mu leen di alag guddi la leen alag. nee na am ñoo xam digg bëccëg la leen alag. waaw fa maakaana nekkul dawaa seen woote nee na isjaahum ba mu leen dikkee baax sunu mbugal ma illaa an xaala lu dul ñu wax ni innaa nu kunnaa nekk nan saalimiin di way tooñ. su ko defee nag ñu fàttali leen araaf mooy fan. araaf mooy barab bi nga xam ni dina ko wax ci biir saar wi diggante àjjana ak safara lay nekk nga xam ni ña fa nekk dañuy liggéey di dunde. waaw ana ñan lay doon wax nañ ni boo demee ci xasida bu ñuy wax taqribul aqsa Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu moo ko bind. nee na ca xat udda tisaatun sawul araafi min dooni miriyatin la dal islaaf lim nañu ba juróom-ñeent ñoo xam la araaf la ñuy dem. bokk na ca koo xam ni day jaamu yàlla lool doom juy jaamu yàlla lool ca rafetalul ci ay waajuram. bokk na ca jigéen joo xam ni day jaamu yàlla lool te itam rafetul digganteem ak borom këram. bokk na ca itam koo xam ni dafa judd ci fitra diggante ñaari yonant ci am jëf ju baax ju muy def. bokk na ca jullit bu nay. bokk na ca jullit boo xam ni itam aw làmmiñam dafa bon. bokk na ca yéefar bu tabe lool ci riwaaye ni ñu koy waxe. bokk na ca am ñu ne itam ba tey ñi nga xam ne seen jëf yu baax ak seen jëf yu bon dañoo yemoo. moom daal tabaarakallahu lim nañ ko ba muy juróom-ñeent daal. bokk na ca jaam boo xam ne day jaam yàlla lool waaye ab sangam gërëmu ko. waaw juróom-ñeent fa nit lañu daal. bokk na ca koo xam ne dafa judduwul ci yoon. waaw
kooku laaraaf lay dem. waaye laaraaf nag nañu xam ni barab la boo xam ni daal ña fa nekk moo dàq nag li nga xam ni mooy safara, ndax de su mbugal kenn waaye sonn ñaq jariñu lay doon. waa diggante boo xamee nit ñi nekk nañu fa ba seen pen jeex na ñu jàll fi nga xam ni mooy aljana. danga ko leeral ci li nga xam ni mooy biir saar wi. waaw waaye yal na ni yàlla dëkkal nun ñëpp aljanna. bur yàlla nee na wala na sàlla na wallahi daanu laaj almursalina ñu ñu yónni ñi mooy yonent yi fa la naqsan na. waaw waaw is jaahum ba mu leen dikkee baax su naa sun mbugal illa an xaaloo. waaw bur yàlla nee na fa maa kaana nekkul daawaa seen woote is jaahum ba mu leen dikkee baax su naa sun mbugal illa an xaaloo lu dul ñu wax ne inaanu ku naa nekk nan saalimin di way tooñ. yàlla ne fa la na sàlla na daanu laaj boo lëgee la si ñi nga xam ne orsi la yónneef na ilayhim ci ñoom xeet yi. yàlla dana leen laaj lu ngeen wuyoo woon sama ndaw yi ak lan ngeen jëfe ci liñ leen jottali. wala na sàlla na wallahi daañu laaj almursalina ñu ñu yónni ñi ñu yónnee ñi ñu yónni ñi ci jotal xeet yi dañ leen di laaj li ñu leen yónnee woon nu ngeen ca def. yonent yet ñu laaj leen li ñu leen joxoon nu ngeen ca def. fala naqsanna bur yàlla ne daanu nettali alayhim ci ñoom beel min ci xam-xam. wa maa kunaa nekkul woon xaay bin di way wuute. waaw ba ma yónnee yonent yet man yàlla wuute wu ma ko woon kon nag xam naa li xew. wal was nu peese ba peese bi ñu peese jëf yi ëllëg wala téere yi ci balance boo xam ni day am ñaari palaat ako làmmiñ. waaw boo xam ni mooy niwate li nga xam mooy poids yi numéroté ci addis yow may suñ bisub keroog peese boobu alaqaa ji dëgg la de. am na ñoo xam ne nag nee nañu peese bi jëf ju baax day nekk ci loxo ndeyjoor jëf ju bon nekk ci loxol càmmoñ. lu ci wat rek bu ndeyjoor watee borom dem fi nga xam ni mooy aljanna. bu fekkee jëf yu bon ci càmmoñ moo wat borom dem ci safara. waaye am na ay poids yoo xam ni dafay màndaxe jëf ju baax ji bu watee lan la ëppee li nga xam mooy ju bon ji kon foofu la ñuy jëlee daraje aljanaam. am na it poids yoo xam ne dañu koy teg ci jëf ju bon ji bu fekkee moo wat ci la ñuy xamee poids bi nga xam ne mooy màndaxe waa ji fu mu jëm ci safara. am na ñu ni peese bi kat jëmm yi lay doon jëmm ji ndax da yont bi nee na da nga gis jëmm ju rëy ju rëy joo xam ni laafu yoo sax ko ëpp poids bu ëllëgee. kon jëmm la koy jox poids bu ëllëgee mooy ruuxum feesoon dell kon ci jaamu yàlla loolu lay doon. su ko defee kon dana am poids waaye daa peese bi na ñoo xam ni dëgg la de. waaw bur yàlla nee na kon peese ba daal nañu xam ni yow may suñ bisub keroog alàqu aji dëggu la. fa man sàqu la képp koo xam diis na ma waa siinu hoo ne ay poids ay peeseem foo lay ko yega umul muflihoona ñooy way texe. wa man xafat képp koo xam woyof na ma waa siinu hoo ay poids ay peeseem ñu peeseel la sa jëf ju baax woyof ju bon lëngu ko. foo lay ko yooyu gaay la si mooy ñi nga xam ne xasiroo perte na ñaan fosoom seen bopp ci dem gu ñuy dem safara. bi maakaana liñ nekkoon bi ayat na sunu ay yaslimoona di tooñ. kon nanu fexe ba sunu jëf yu baax ëpp wat boo lëgee ca peese ba. yomb na yàlla nag ci ku ko yàlla jàpp ndal yàlla nañ ko jàpp ndal te yërëm na ndax benn jëf bu baax boo def yàlla fay la ko fukk. bu dee jëf ju bon nag booba benn boobee lañ lay fay. waaye nag jëf yu bon yi daf ci am yoo xam ne nag dañoo am doole lool lu mel ni jëw ak rambaaj yu mel noonu ak fen dafa yëngal aras. jëf ju rambaaj ku koy def doo dugg aljanna mukk
li nga xam ne tam mooy jëw jamono boo xamee ni nit a nga koy def bu tàmbalee ci nit rek malaaka jël na ab carnet di jël li nga xam ne mooy bàkkaari ka muy jëw di ko indi ci bosam di jël jëfam yu baax di ko yóbbu ca kële nga xam moom lay jëw kon jëwkat bis buy génn àdduna du am benn tuyaaba bu muy fekk fa yàlla wax nañu sax ni nit bu fekkee ne dafay jëw bu nekkee ci sukaraat yàlla dana ko nattoo xiixaat moo xam ni ak ngëdd moo xam ni tiitaange joo xam ni mbooleem la mu jëfoon dana ko ñàkk su ko defee daañu ko tànnloo diine yahud wala nasaraan bu ko ci neex mu faatu ca waaye du deewaale gëm yàlla ana lu ko waral jëw baa taxoon fen jamono bu ci ne waaye nekkee aras dana yëngutu ba yàlla ni ko dalal mu ni ko duma dal ludul kii nga xam ni moo ma wax danga may won këram ca safara kon yàlla na yàlla defal tuub yàlla na yàlla defal njëggal amin yaa rabbal alamin te yërëm na wala xat makkan naa kumbur yàlla ne jàppandal nanu leen yéen doomi aadama fil ardi ci suuf maa leen dëkkal ci suuf wajaal naa nu def làkkum ñe leen fi ay ci suuf mu ayisa ay dundukaay soobu yu ngeen di dunde xalilan maa lu néew lool nag taskuroon ngeen sant li ma leen defal nee na li ngeen di sant tuuti na ci lool wala xat xalaqnaakum wallahi bind nanu leen seen baay aadama su ma sawar naakum topp nu melal leen nee na ci ndiggam su ma xul naa topp nu wax lil malaikati ñeel malaaka yi usjudu sujjóot leen li aadama ñeel aadama sujjóotu lunku rek muy sëgg fa sajadoo ñu sujjóot ñoom ñëpp ilaa iblis a ndara iblis lànk na mooy bàyyi jinne yi mi ngi woon ci biir malaaka yi lam yàkkun moom nekkul mën a saaji ci way sujjóot ni xaala bur yàlla ni maama naka yàlla ni ko lan moo la tere allah tasjuda nee na lu la tere nga sujjóot is amartuka ba ma la digalee xaala mu ne ana man xayrun maa gën minu ci moom xalaqta ni bind nga min naarin ci safara wa xalaqtahu nga bind ko min téenin ci ban gis nga kon ruhiyatul fadle nga seet nga neel gis nga mbindeef danga ko gëne dara loolu soo ko defee rek daal di yàqule ndax kooku lépp luy lu baax xeeb nga ko ca dootoo ko nangu lit nga neel yal nañ ci yàlla musal xaala mu ni yàlla ni ko faabir wàccal min ha tukkee foofu ci àjjana wala ci asamaan yi juróom-ñaar foo ma yakkoon du nekk du yell làkk ñell anta takabbara ngay réeralu fiyaa ci moom moo tax ku rëy rek daa des daa di wàcc faaxruj génnal min ha tukkee foofu innaka naka yow mina saaxirin bokk nga ci way ndawe ñi réyuloo ba sañ a lànk bañ a sujjóot iblis nag xam ne li yàlla wax dëgg la tuubul rëccuwul xaala mu ne an sir nii muñal ma illaa yow mi baasun ba bis ba ñuy dekkal jaam ñi xaala yàlla ni ko innaka naka yow minal munsarin bokk nga ci ñuy muñal illaa yawmil waqtil maalum ba ci bisu waxtu bu ñu xam wa rek mooy bu ñu walee buftu bu njëkk ba rek nga xam ni ñëpp faatu nañu amatul lu muy liggéey ci mbindeef di ko yàqal te lañ koy reye bu ko defee diggante àjjana ak safara la ko ki nga xam ne mooy malaku mootu reye sukuraatam sa diir ba dana mat maanaam ñeen fukki fan wala ñeen fukki at ci yàggaay ndax mu mus caay-caay ak bonuk li mu nekk woon genn doq rek gu ñaq bu rotoon ci sukuraatas iblis àdduna dana tukki xaala iblis nag xool sorik dat ba ni mu yàgge ak li mu fas yéene yàq xaala iblis wax ni yàlla fo bi maa xoyte nii maa ngi waat ci li nga ma bewloo gi nga ko yoo yàlla bewloo baaw xasam la laaqu daan na wallahi danaa toog danaa jekki lahum ñeel doomu aadama siraataka sa yoon al mustaqim wu jub xoj siraatu mustaqim bii nga xam ci la ñu war a jaar bi egsi ci yow egsi àjjana daa la woon ginnaaw ni farañ di ju ci kaw jàkkaarloog ñoom suma topp laatiyanahum wallahi ma dikke leen min bayni aydihim seen diggantey loxo wa min xalfihim ak seen ginnaaw wa an aymaanihim ak seeni ndeyjoor wa an samaa'ilihim ak seeni càmmoñ loolu iblis wax de waaye nag ibnu abbas nee na laa yastatiu an yaatiya min xalf waaye du mën a jaar
ci seen kaw moom waxu ko, néewul dama leen njatt, ndax mënta jaar diggante jaam bi ak yërmande yàlla. Iblis ne wala tàjju doo fekk ak sërum gën a bari ci ñoom saakire ñooy wee sant yàlla. Iblis nee na yàlla bu ma jëflanteeg sa jaam ñi ala nga ma, waaye danaa fexe ba lu ëpp ci ñoom du ñuy ay jullit, yàlla na yàlla musal ci moom. loolu mu wax nag ni dama leen di reñaan jaar seen kanam, mooy façon yi muy jéemal doomu aadama ak ñi muy manal ak ñi dul manal. bu ma la duggee am sol nee na boo mënee génne, su fekkee ne dangaa mën a génne nee na ma jaar sa ginnaaw, su fekkee danga maa mën a botti ma jaar ci sa ndeyjoor, su fekkee mën a lu ma la ndeyjoor foofu dara dangaa mën a fenku ma jaar sa càmmoñ. Iblis loolu wax. maanaam am na ñoo xam ni dalee na nattoo maandu nañ ci wax waaye maanduwuñu ci jëf. am na ñu mu nattoo ci daañu def jaamu yàlla yépp waaye bàyyiwuñu benn tere. am na ñu mu nattoo ci ñi ngi góorgóorlu di yëngutu ci pratique lislaam waaye dëgg-dëgg gëm yàlla defuñu ko. am na ñu maandu ci alal, waaw, waaye maandu wuñu ci li nga xam ne mooy jigéen. Iblis daal nee na bu ma la riñaanee mënalu ma la dara ma jaar sa ginnaaw gi bu ma la mënalu dara ma jaar sa ndeyjoor, bu ma la mënalu dara ci ndeyjoor ma jaar ci càmmoñ. waaye fi mu waxul nag mooy damay tëb jett leen. kon yërmande yàlla digganteem ak jaam bi Iblis mënu ci dara. waaw Iblis daal noonu yàlla na yàlla yërëm, yàlla na dox suñu digg ak moom. xaala yàlla ni ko uxruj génnal mi naa tukkee foofu ci aljanna fi ngay waxe masmuuman di ku ñu ŋàññi, madu oran di ku ñu rëgët ci yërmande yàlla. laman tabiaka wallahi ki nga xam ni topp na la minum ci ñoom ci nit ñi. laman tabiaka wallahi ki nga xam ne topp na la ci nit ñi la am laana wallahi danaa feesal yàllaay waat de, danaa feesal minkum ci yéen aj may na boole seen. waaw danaa feesal li nga xam ne mooy jahannama minkum ci yéen yow Iblis ak say doom ak ku la topp minkum ci yéen aj may na mboole seen. waaw yéen ci yàlla mos nee na itam waxaala yàlla daal ne xaala wax na yaa aadam, yàlla ne yow aadam uskun dëkkal anta yow wa sawjuka ak sa soxna Awa aljannata ajjana. yàlla bind na ki nga xam ni mooy aadama nekk di promenade ci aljana, weet lool ba yàlla bëggal ko wéttal, ndax góor moom jabar rek ko mën a wéttali moo ko mën a dimbali. yàlla nelawal aadama jël ca faari càmmoñ bind ca Awa, mu daal di yeewu rek daal di koy gis. su ko defee mu daal di tàllal loxoom ba ko laal. Jibril alayhi salaam ni ko bu ko laal lu dul danga ko jox can. mu ni ko man lan mooy canam. mu ni ko dangay def ñetti salaatu ala nabi ñeeni fukk ak juróom-ñaar ñeeni ñaar fukk. tuyaaba jooju boo julee ci yonent bi ñett wala fukk ak juróom-ñaar wala ñaar fukk, tuyaaba ji kooku mooy alalu sëyu aadama ci Awa. suñu borom tabaaraka wa taala bi nga xamee aadama def na loolu, yàlla ni asjudu seede leen yaa malaayikati yéen sama malaaka yi an ni naka man borom bi tabaaraka wa taala sawaccu dencal naa amati sama jibir bii di Awa bi aadama dencal naa ko. kon sëy ngoog xaayida yaa ngoog alal kilifa seede. waaw moo tax képp koo xam yaa ngi koy dagaan jublu ci farata ak sunna, boo ko canee ñetti salaatu ala nabi wala fukk ak juróom-ñaar wala ñaar fukk, incha allahu da nga ci jot.
waaye nag bu ko kenn foye waaw yàlla ne fa ku laa lekk leen boo gisee wéetaayu jigéen ak góor bëgguñu ko mooy loolu daloon aadama ndax góor ak jigéen bu ñu dendee yaramu jigéen day bëgg a dellu ci fi mu jóge woon yaramu góor it bëgg a jël li ñu jële woon ci moom loolu moo leen di boole xanaa ba nga bañ ko bëgg waaye bu amee ci moom cofeel mu taaru lool wéetaay wa loolu la ñuy bañ ndax loolu mooy li nga xam ne moo leen di jaxase kal miqnaatiisi wala di mel ni weñ ko ñuul ak asiye fokk laa lekk leen yàlla ni min ay sutuma fu leen fi soob wala taqrabaate bu leen jige asi sajarata garab gi waaw am na ñu garabu int la fa tàkkoonaa kon ngeen nekk min saalimin ci way tooñ ñi foo sos daal di jax-jaxal law maa ñeel leen seytaanu iblis daal di ñëw jax-jaxal leen pour ñu lekk ca garab ga li yub diye ngir mu feeñel law maa ñeel leen maa wuriye la ñu suturaa loon an uma ci ñoom ñaar min sawaati ma ci seeni awra moo tax nit boo xamee ni mooy ne yàlla subhanahu wa taala rek dafay daal di raflewu ci xéewali yàlla subhanahu wa taala bu nekkoon ci ay teraangaam sax mën na caa jóge ba set wecc nekk ci toroxtaange waxaala iblis wax aadama lekkal ci garab gi mu ni ko yàlla dama ko tere mu ni maa nahaakuma terewoo leen rabbukuma seen borom ana si sajarata ci garab gi illa an takuna lu dul bañ ngeen nekk malaka ni ji ñaari malayka te moo tax te nit malaka rek la ni siiw doon ngir jaamu yàlla gi nga xam ni moom la yàlla def ci malayka te nit xamul ni moom am na malaka yu bari yoo xam nit a leen gën a màgg ndax yow yàlla def na ci yow bànneex ca teewul nga not bànneex bi bay jaamu yàlla te moom yàlla deful ci moom bànneex kon iblis naxe ko noonu aw tàkkoo naa wala ngeen nekk ñeen ñaar mi na xaalidiina ci way béel ñi nga xam ni nekk ngeen te dootu leen fi jóge mukk dootu leen dee mukk loolu la leen naxe waxaasa moom mu waatal leen indi nag man làkkuma ñeel leen la mi na naa seen bokk naa ci way laa biir yi xam nga gone gu amawulum xel ñoragul mag mu am daraja te ñime yàlla subhanahu wa taala jombuta fen mën na koo nax loolu la iblis naxe ki nga xam ni mooy aadama ba mu jéemal aadama mënalu ko dara nag da ko jaar ci soxna sa moo tax benn jabar bis bu nekk wóorul nañu nu baal nag wóorul ndax bu fekkoon ni aadama dafa yoroon ay soxna kon bu yenn soxna yi nelawet yeneen yi daañu yeewu waaye dafa fab benn seetu bu rëy daal di woon awaa xool mu ni ko gis nga kee mu ni ko soxna cax moom mësta gis boppam xamul nu mu mel soxna aadama la boo gisee mu naan la yàlla doona tere garab gi moom la ko fa dencal boo lekkul ci garab gi mu lekk rek dana ñëw ca bu ñëwee moom la koy jox mu ni ko kon lee mu lekk awa daal dagg lekk dagg jox aadama moo tax borom benn soxna moom tabarakallahu bu bëggee soxna sa lool wala soxna sa jonge wala waa ji bañ a wéet loo ko bëggal jaaral ci soxna sa day daal di sotti fa dallahuma mu daal leen di wàcce yoor leen jële leen foofa bi xuróorin ci ay war rek fala ma saaxaa bañ musa sàjjarata garab ga baddat feeñ ne lahuma ñeel aadama ak awa sawaatuma seeni awra kenn ku nekk ni dung mbub ma naaw tubay ja naaw sér ba naaw rob ba naaw kenn ku nekk sa awra ak sa ginnaaw ak sa kanam daal di feeñ mosoo koo gis nag nga daal di daw ndeysaan aadama daw garab gu mu jub rek ngir lu ñaaw li mu gis ci boppam moo tax gis nga mooy yàlla day génne nit ci ay teraanga yàlla ci yàlla musal day toroxal nit waaw ba am garab gu ko gàttandu nag
mu dugg ca biir garab ga ndeysaan yàlla ni ko Adama foo nekk mu ni ko maa ngi ci biir garab gi mu ni ko doo génn mu ni ko dama am kerse ci génn mu ni ko lu tax mu ni ko la nga ma tere woon laa def yàlla daal ni ki nga xam ne mooy awa yaa war sama jaam bi waaye laal gi nga laal garab gi mu nàcc weer wu nekk da nga nàcc boo ci lekkul woon kon bis booy am doom ak ëmb ak imbi day mel ni kon ay nelaw Adama nag li tax lekkul loola dañu ko xoj koo xoj Jibril la ko xoj mooy xoor bi nga xam ne moo nekk ci potu góor mu yàbbi loola nee na nag wattafiqaa ñu daal di cor min waraxil jann ci xobi àjjana yi yax sifaan di ko faste alayhima ci ñoom ñaar ndeysaan ñu dagg ay xob muure ko seen kawra wa naadaahuma daal leen di woo rabbuhuma seen borom ala anhaakuma ndax terewuma leen woon an tilka ma sajar seen garab gi waaqul ma waxoon làkkum ñele ina seytaan làkkuma ñele aduwun noonu la mubinun bu daa ji leer xaala ñu wax rabbana sunu borom salam naa tooñ nañu anfusana sunu bopp ñu daal di tuub rek ndeysaan way lam taxfir la naa ndéem jéggaloonu wa taram naa te yërëm nu la nakku nan wallahi daanu nekk minal xaasirin ci way perte yi loolu la yàlla wàcce awa jëta wàcce ki nga xam ni mooy Adama Inde ci montagne bi ñuy wax Sarandib teqalee leen am téeméeri at ñuy wërante ci kaw suuf te gisewuñu ñi ngi gisee fi nga xam ne mooy Arafat bi ñu dee dikkee ba booru Musdalifa ci Màkka léeg-léegi Adama ci boppam awa seen Adama waaye sagub jigéen di ko làqatu waaye Arafat la ñu daje fa lañ xamante fa lañ jëkk a ànd ci kaw suuf koo tax nun al ajju Arafat aj moom Arafat foofa la nu sosoo moo tax ku dem Màkka te taxawuloo Arafat faat na la déwén rek nga aj siwaat malaat bi sax bu feebaree daañ ko génne mu yendu ji ca hôpital yi ca Arafat ba ngoon jot yaa ala daaril arxam asa bayaanu li naas wa udan wa mawisa lil muttaqin sadaqa allahu al asim wa balaqa rasuluhu nabil mustafa al karim